Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nana wax ak kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaar gannaaw bu mu génnee di yàq lu mel ni xeme kii di premier ministre Ousmane Sonko naan premier ministre Ousmane Sonko dafa war a toog dafa bari wax wuti jiwul woon dara Colobane fu nekk mu dem fa mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi da nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. vérité Ousmane Sonko la ñu wax ne ko la toogal dafa war a toog xam nga toog noppi xam nga wax mënut a bari lépp jaar yoon dafa bari wax te ay wax mënut a bari lépp jaar yoon nga léegi ñoom nañ xam ne ñoom waa Pastef RTS ñoom moomuñ ko ñoom ok ñi xeex bari nañu te bokkuñ Pastef benn ngi nii toog ñëpp a xeex Sénégal yëpp a jug di xeex ki ci àndul àndoo si loolooy réew loolu mooy démocratie point final. d'accord am na solo. xam nga moo tax Ousmane Sonko bi mu demee foofu noonu bu amoon ay mbokk wala ñu koy wax dëgg dañoo ko lan nga fay uti lu mu fay def Ousmane Sonko lan la doon def Colobane yàlla am nga ci xalaat lu mu fay def Colobane dañoo war a jóg foofu ñu nekk noonu foofu loolu mënul continuer dañu war a fexe recenser ñi nekk foofu di ambulant xool fu ñu defar fu ñu leen jox ñu nekk fa mais dañoo war a jóg géew waratul continuer di nekk xam nga géew léegi Ousmane Sonko lan la fay def du bàyyi ministre de l'Intérieur mu liggéey mais amul kenn ku ko wax dëgg dañuy bàyyi rek ngay wax rek lan la fay def lan amul lu muy def foofu parce que il faut déguerpissement am il faut ñu defar dëkk bi il faut ñu organiser ko boo voyager da nga xam ne Sénégal dañuy font rek ki nga xam ne moo taxoon Sénégalais yi fal moom mu jàpp ni moom bu demee foofu na régler problème mais dem fa def fa lan gën a indi institution ci bopp nit ñi dem fa wax leen lan du ngeen fi jóge dem fa lan lay yan bâton lay def ci roue ministre de l'Intérieur mais attends nit doo ko jëlee pare di ko fa xastal. d'accord qu'on se dise la vérité Ousmane Sonko la ñu wax ne ko la toogal dafa war a toog xam nga toog noppi xam nga wax mënut a bari lépp jaar yoon dafa bari wax te ay wax mënut a bari lépp jaar yoon booy def da ngay def l'essentiel booy wax nga wax essentiel nga cool quoi moom moo nit ñi. mooy yéen. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaar yëkkati na ko jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko mu doon ay wax yi nga xam ne nii ay wax yu ñaaw la ndax ku toll ni premier ministre nga naan ko dafa bari wax dafa bëgg dox fu nekk mu dem fa mais nañ leen dem seetaani ji kàddu yi nga xam ne nii kii di premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko gannaaw bu mu demee Colobane te ñu dellusiwaat. man nekkoon naa maire bi ma ñëwee Ziguinchor yéen ñëpp gis ngeen vidéo ya dama dajale commerçant yëpp leneen li xew marché bu ko du yoon occupation anarchique du yoon te bu soobee yàlla dinañ ko fi jëlee waaye balaa ñu ko fiy jëlee faw man en tant que maire ma wut ay solution moo tax ma lancé ñetti marché yoo xam ne dañ koy réfectionné ak ñaari marché yu bees yoo xam ne ñuy tabax la te benn bi door na fi mu toll nii loolu wareefu état la wareefu municipalité yi la waaye boo andiwul benn mesure d'accompagnement xëy rek ne damay dindi fii nit ñi loolu mooy andi coow li nga xam ne mooy am moo tax nag ñu ne mbir mi il faut ñu ànd seeg yërmande waxuñu nag ni dañuy def permission kenn ku ne def lu ko neex waaye ñu suñ koy régler tam ñu ànd ceeg yërmande état bi dina proposer ay mesures d'accompagnement la ñuy wax nit ñi mooy fu ñu leen mën ci proposer tam buñ ko xeeb parce que ñëpp xajuñu ci benn marché ñëpp xajuñu Colobane ñëpp xajuñu Sandaga suñ leen proposer ay mesures d'accompagnement mooy ay bërëb yoo xam ne dinañ ko libérer def ko ay bërëb yoo xam ne ku newoon tablier wala ambulant war nga fa mën a dem na nga dem foofu xam ni sa wërsëg mën na la faa fekk en attendant ñuy régler loolu yëpp la ñuy ñaan nit ñi mooy ñu muñalante muy population yi riverains yi muy maire yi ñu muñalante fii ak rek nekk ñu situation yoo xam ne day gàllankoor mooy li ñu mënul nangu mooy yoon bu ñu defar ba pare oto war faa romb nit war faa dox nit ñi ñëw bloqué ko trottoir yi mun nañu négocier pour le moment parce que bu ñu toppoon rigueur bi dañuy toj lépp kon magasin yi dañ koy toj ndax ci kaw trottoir bi la nekk yii ñu def nii léeg-léeg dinañ ko toj kon yërmande moo ñuy permettre ñu régler problème yi ndax lii lépp nag conséquence su échec gu politique publique ñi fa jiitu woon la ndax bu ñu réussiroon politique publique yi muy mbay mi ak càmm gi ak napp gi ak politique industrielle ñi fi nekk ñëpp kon ña nga seen dëkk toog duñ ñëw fi Ndakaaru loolu mooy la vérité
tey bi ñu commencé càmbar les politiques publiques milliards yi ñu ne def nañ ko ci mbay mi domaine agricole yi ñaar moo ci fonctionnel te 70% la fonctionnel yeneen yëpp xaalis bi kenn xamul fu mu dugg. ANIDA ferme ANIDA yi kazalika programme xëyu ndaw yi kazalika kon responsabilité état tam daf cee am léegi nag ñii suñu leen teree fi mu ne nii am na lu ëpp 150 000 jeunes yoo xam ne ci lii la ñuy liggéey boo leen ko teree lan la ñuy def dem jël gaal yi dem tugal wala ñu dem agressé loolu du solution moo tax état bi jël responsabilité donte nag lii compétence su mairie la ma leeral ko du compétence su état bi man mi ba barki démb xaw ma woon lu ci xew parce que du compétence su état bi. dëgg du romb nopp. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko mu doon kàddu yi nga xam ne nii wute na ak loolu kàddu yi nga xam ne nii kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaar yëkkati na ko ndax Abdou Karim Gueye Xurum Xaar dafa doon nit ki nga xam ne nii moom dafay kaas rek foo ko fekk mu ngi kaas moom du mës a kontaan ci àddunaam ndax gannaaw bi nga xamee ne nii fal nañ kii nga xam ne nii mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye Abdou Karim Gueye dafay génnoon def fi sorti di classe ki nga xam ne nii mooy président de la république naan ko ñi nga xam ne nii des nañ ci prison yi génn guñu daf leen war a génnee te jamono jooju noonu président de la république dafagul woon sax passation de service jotagul woon sax ay fonction am tey jii nii bu ñu gisee Abdou Karim Gueye génnaat di yàq li mel ni xeme kii di premier ministre Ousmane Sonko man du ma jaaxal ndax Abdou Karim Gueye dafa doon nit ki nga xam ne nii addunaam bi yëpp daf ko kaas kii nii buñ koy yóbboon àjjana sax dina kaas ne àjjana dafa neex ba ëpp dafa bëgg a dem safara ndax Abdou Karim Gueye dafa doon nit ki nga xam ne nii man mënu ma ko comprendre yow en tant que premier ministre ndax même bu ñu tegee place su premier ministre fële ñu wax ci ki nga xam ne nii mooy Ousmane Sonko bu ñu falee ki nga xam ne nii mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye yàlla dafa dogal na ne Ousmane Sonko liggéey na ci liggéey bu am solo tey yii nii bu ñu falee ki nga xam ne nii mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye mën nañ la ne Ousmane Sonko moo liggéey 100% bi yépp ndax tey jii nii moom moo ñu jaay projet bi kon tey jii nii moom mi nga xamee ne nii mooy premier ministre ay sénégalais nekk ci fi nga xamee ne nii mooy Colobane di fa daan seen doole ñu lal fi nga xam ne nii wala ñu fa lal ñu leen fay jëlee ay coow juddu fa moom en tant que premier ministre wala en tant que chef de parti bi nga xamee ne nii mooy Pastef dafa war a dem wax ak ñoom dalal leen ndax li mu wax dafa leer fi ngeen nekk waroo leen fay nekk dañ leen fi war a jëlee mais avant ñu leen fi jëlee nañ leen wutal fi nga xamee ne nii mën ngeen fa nekk te képp ki nga xamee ne nii yóbbu nañ la fa na nga fa toog xaar fa sa wërsëg ndax yàlla dina la fa fekk li mu wax dafa leer moom waxul na ne duñ leen fa jëlee mais dafa bëgg wutal leen fi nga xamee ne nii ñoom fan la ñuy dem mën fa suturlawu ndax tey jii nii buñ leen fa jëlee wutalu ñu leen fi nga xamee ne nii mën nañ fa dem suturlawu dinañ jël gaal gi dem wuti ji Barça ndax moom wax na ko ki nga xamee ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko yow nag li la metti kenn xamu ko xaw ma kan moo la tooñ dañoo war a dem seeti ji ki nga xamee ne nii moo la tooñ mu ñëw mu baalu la àq ndax yow moom li nga bëgg kenn xamu ko yow àjjana sax bu ñu la fa yóbbu woon di nga fa kaas bàyyi ki nga xamee ne nii mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu liggéey ñoom li ñuy def xam nañ ko bis bu ñu demee nag ba jëf li nga xamee ne nii jëfuwul li nga xamee ne nii aajoon na la wax sénégalais yi dinañ génn wax yow nga génn wax mais ñi nga xamee ne nii ñu ngi liggéey di def seen liggéey nu mu waree mu doon liggéey bu jaar yoon bàyyi leen ñu liggéey moo gën sa wax ju bari ji sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.